أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والقاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki jullit yi ak ñu dul jullit ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bu ëmb jàmm yërmande ak barke di ñaan yàlla def ko ci ñun di sant yàlla di julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kem dayoom fa yàlla di ñaanal Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu anhu ngir mànde yàlla dotteeku ci moom bu amul àpp di wéyal ñaan googu ci cheikhul islam alhaji Ibrahima Niass Baye di ko wéyal ci Mawlana alhaji Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu ak bépp àndandoori Baye di ko ñaanal sunu ñaari waajur yi jiitu àdduna yàlla yërëm leen ñiy dundale yàlla yàggal leen fi lool te wér bu ñu tàqali ko ak ñoom lu mooy ne gërëm neen ñu gërëm neen leen may ñëw rekk di dabaatal ci waxtaan wi nga xam ne démb waxtaanoon naa ko ci jàngalekat bu mag bi xaarif bu mag bi boroom xam-xam bu mag bi oustaz Aliou Ndaw di wane ne li ma jot ci ay appel ak ay message dafa bëri ci doomi Baye Niass yi sëti Baye Niass yi muqaddami Baye yi biir réew ak bitim réew wax bi ñett rekk la li nga wax ci moom des na ñu ngi lay ñaanal yow mi ko wax ñu ngi koy ñaanal moom oustaz Aliou Sall oustaz Aliou Ndaw bokk na ci wax yi ma gën a neex mooy ne yarab Cerno Hasan Dem la bokk na ci wax yi ma gën a neex liggéey bi muy def di ko def ci dereti Mawlaaya Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass di def ci ñoom xam-xam waaye bokk na ci li ma gën a neex mooy nim bañee ku ko jiital maanaam oyof gi the humbleness in him it really deserves to be saluted ñu ngi koy màggal ci loolu di wax ne waxta yàlla rekk tax moo ñu ci jublu waaye maa ngi door a understand nag dëgg-dëgg lan moo tax gars yi nekk ci système bi ndax de ma am na ko ma ooyee France waa seedo la na ma yónnee ma sa carte d'identité ma yónnee la 1000 euros xaw ma day caaxaana wax na dëgg ndax xam nga su fekkee ne soo waxee ci oustaz Aliou Ndaw ñu jox la 1000 euros te man dama bëgg xaalis kon damay xëy rek di waxtaan ci moom dem ba wax ji dootul nekk yàlla tax mu dem ba dangay wax ngir sa bakkante su boobaa doo saf kenn ndax nit ñi munoo wax luñ xamul te wax li ci danger mooy ki lay déglu moo la ëpp xel yow sa xel mi mën naa xalaat dara sa làmmiñ mi du ko tudd ka lay déglu moom làmmiñ bi waxul xel mi xalaat lu ëpp li nga wax waaye su ma bëggee nettali foofu muy yomb mooy joxuma ko suma carte d'identité bëgguma mu yónnee ma ko ndax 1000 euros dafa am limite kayit guñ bindal rek mu doon xaalis jaama bi yàlla bi nga xam ne bi mu doon def tàgguwut la yow bi ngay wax yëgluwoo ko mu def te yàlla tax yàlla xamal la nga wax te yàlla tax fay googu moo ëpp 1000 euros te doomu aadama bu kontaan def ci yow bu meree def ci yow te doomu aadama ñaar yooyu la ko yàlla composé bu bégut dafa mer bu bañut dafa bëgg bu demut dafa taxaw bu guddut dafa gàtt yàlla mi moom jaam ñooñu moo ñu ñor terewul nag séexlu loolu terewul ne rafetlu neen orma bi rafetlu neen mbaax gi dëgg-dëgg daf ñu doy rek yàlla mi taxoon ñu wax fay gim ñu war a fay yow mi nga xam ne kontaan nga ci loolu yaa ngi may dégg ak ñu mel ni yow ak ñeneen ñoo xam ne yàgg nañu kontaan ci suma wax neen ma ñaanal rek ma jub neen ma ñaanal ma am sutura yàlla neen ma ñaanal dëgg-dëgg ma bëgg Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu ndax bëgg ko moo ñu may ñu juddoo fi ñu juddoo bëgg ko moo ñu may bi ñu dëngee wàcc yoon bi ñu teguwaat ci yoon bi bëgg ko moo ñuy gidde ba tey ndax moom mbëggeelam leer la ñeel xol bi ko gëm te bëgg ko di wax ne lañ doon wax ci oustaz Aliou Ndaw munuñ caa yokk munuñ caa wàññi ndax seedeel loo xam seedeel koo xam lañ xam rek leen wax dafay jàddu nag bu jeexee ñu noppi te dëgg-dëgg nit kuy def lu baax jaruta campagnal ak a wooteel ak a waxal dafay sax soofantal mbaax gi mu nekkee ndax suma benn jabari mag daf ma wax ne yaayam moo ko wax ne jikko ju bon soo ko amee nga sëyi ci kër wala nga dem ci kër
juróom-ñeent yëpp dañuy taxaw ci bunti kër ga benn ngay àndal mu ne soo yàggee kenn ne suñ mbokk mi yàgg na di benn jikko ne xaral ma seeti ko mu ne doo fa def fukki fan fukki semaine fukki weer lu mooy jikko yu bon ya nga amoon yëpp ñëw na waaye def lu baax it noonu la mel bu la ñëpp kontooree ñëpp dingat la ñëpp di la saaga doo dëñ ci yàlla di la yëkkati yàlla di gàcceel say noon ba keroog bi ngay dajeek yàlla li Oustaz Aliou Ndao nekkoon necca ndax mu ngi ñëw Dakar man balaa may fer la ñëw Dakar ma màgg ba am soxna ba jëfam ju baax fekk ma Nigéria gi ma nekk ba ma mën koo waxtaane ba àdduna jot ci mbaax rekk am solo kon ñu ngi koy ñaanal yàlla moom Oustaz Aliou Ndao yàlla na ko cat siixlu yàlla bu mu gis boppam yàlla bu mu rëy yàlla bu mu yàqule doomu aadama yi nag dinañ lay yàqal ci bëgg la mooy li waxkat ba waxoon ne soppe bu dof noon bu am xel ma ko gënal ndax soppe bu dof te jàngut lu mu ne dana la ko defaral tey mu yàqal la ko xam nga ku em ni Baye Niass tey kii oote woo taalibim te xamul ko rek moo koy wutal wujju di ut kum koy gaaral mbiram di tëkkalanteeg Baye waaye soppe bi ko xam bu la déggee nga wax lu waxuwut ci Baye sax daf lay tay la tontu ngir dafay occupé ci lu ko Baye yaree ba du la tala tontu du amul xam-xami tontu la amul fit wala amul fayda waaye he is busy in more important things than to throw back what you have thrown maanaam moom dafa jàpp ci lu ëpp solo yow amoo lu mooy xeer di ko sànni moom dafa jàpp ci lu ëpp solo sëggaat di for xeer yi di la ko sànni ndax mbiram Baye amul taxaw nahnu waarisuuna bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warasatu Muhammad yu na leen xam nga ku em ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga donn ko doo tala taxaw di xool ñiy sànni xeer ak xaj yey bëw waaye dëgg-dëgg nit ñi nag mën neen laa yàqal ci di la seetluloo say moroomu nit loolu bokk na ci qualité bi ma gën a neex ci suma waajur Cheikh Mouhamadou Mahi mooy soo koy wax ci nit dafa la naan ñun neen sant yàlla rek bokk na it ci qualité imaam Cheikh soo ko waxee ci nit ba pare mu ne la man nit nu mu àndeek man rek nu mu ñëwee ci man laa koy jàppe kon dafa am ay défense yoo xam ne nit ki daf koy soxla pour mun a mucc moo tax ñuy ñaanal Oustaz Aliou Ndao ginnaaw mbaax yooyu ñu seede ci moom te yàlla xamal ñu ko ne yàlla na ko yàlla musal te aral ko boppam ma bugg a ñëw waxtaan ci lu